gis nga mbokk julit ñi dañoo laaj yonent bi ne ko ñiy dugg safara ña fa ëpp lan moo leen fay dugal yonent bi ne ñiy dugg safara ña fa ëpp seen làmmiñ moo leen fay dugal. waaw comme bàkkaar yi nit di def li ci ëpp làmmiñam moo ko koy indil, kon li ëpp ci ñiy dugg safara it seen làmmiñ moo leen di indil dugg safara. ñu daane la sunu xutba ci lu nit di dimbandikoo ba mucc ci ay ayu làmmiñam. bokk na ci li ngay dimbandikoo ba mucc ci ay ayu làmmiñ mooy nga xam ne li ngay wax dañ koy bind. yàlla nee na maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. gis nga onk boo onk sax tuf boo def sax malaaka yi bind nañ ko. wa inna alaykum la xaafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. yaa xam nag looy wax ak lu mu mën a doon bind nañ ko. nga xam ne itam bokk na ci li ngay dimbandikoo ci sa làmmiñ mooy bari looy noppi. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ku gëm yàlla gëm yowmal qiyaam booy wax na nga wax lu baax, soo amulee lu baax loo wax nga noppi. yonent bi daa ne yal na ma yàlla yërëmal waa joo xam ne am na lu baax lu mu war a wax mu wax ko, bi mu seetee ba amul lu baax lu mu war a wax ak lu am njariñ nee na mu noppal làmmiñam noppal boppam noppal nit ñi. bokk na ci li ñuy dimbandikoo ci yar làmmiñ mooy bari looy tudd yàlla. moyen bi nag moyen bi gën ci moyen bu ñu yara làmmiñ la. comme foog mu yëngatu na yëngatu ci zikrullah, te tudd yàlla boobu mu tàmm ba landi ci day tax dootul mën a wax lu bon, dootul mën a yëngatu ci lu bon. lu làmmiñ gën a màndi ci tudd yàlla gën a sori ci wax ay mbóosóor ak ay wax ay bàkkaar, gën a laab gën a sell. bi ci mujje mbokk jullit ñi ci ngay dimbandikoo ci sa ayu làmmiñ mooy ngay xalaat bala ngaa wax. sa xel doon imaamu sa làmmiñ, balaa làmmiñ di wax xel liggéey ci li làmmiñ nar a wax ndax am na njariñ, ndax wax ji lu baax la, ndax li may wax dëgg la, ndax wax ji sama yoon a ngi ci, ndax wax ji du am lu muy yàq. xel laaj loolu ba pare vérifier ko làmmiñ soog a wax.